waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Youssoufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Youssoufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. waaw maa ngi lay fay bu baax a baax mon frère ne mën na ko jàll boppam ñu ngi leen di masaw bu baax a baax di ñaan yàlla suñu borom mi dara tawul te moom mi dogal mu teertu ko ci àddina yi gën a kawe. sa diggante ak Eva Solution lan la woon. waaw relation bi bien muy jigéen ju baax jigéen ju tedd jigéen ju bëri sutura di jigéen ju dalit te nangoo liggéey ndeysaan maa ngi fàttaliku bu ñu mujjee wax téléphone ma nag moom rek gàmm gi la ma doon wax ne ma maa ngi waajal gàmm gi incha allah rabbi bëgg naa yëkkati lu toll ak millions yu takku def ko ci gàmm gi ndax gàmm mooy sama événement yàlla nag newoon na ko gàmm gi dina fi fekk waaye sant rek ndax yàlla moom bu namee dara ci jaamam ñëppay ñàkk. mu toog ab diir boo xam ne daf ko feebar di dund lu métti ci yaramam nit ñi naan dañ ko sànni korte mu dund lu métti yow ba nga ko yëgee lan nga doon doxalee sa diggante ak moom. waaw ñu ngi doon déggante ba ci sunu coowal shooting bi rek. waaw woo na ma ndeysaan li lay woon ne jaamu yàlla bu tedd la. waaw ma Mouhamed baal ma àq ñi la ñuy sabee ni jubluwuma ci woon lii liggéey rek laa ci jublu ngir ñëw gis ni war ngaa mën a def dara ma àndee ko ak yow waaye maa ngi lay jégalu man ko amoo loo ma jégalu ndax doomu aadama duñ comprendre man comprendre naa ban position lañ taxawee man ak yow ndeysaan mu jégaluwaat bu baax na ma bëgguma amee nit ak te loolu julli rek moo ko mën boo leen kii nit ku oyof la yëkkatiwaat gàmbu ñaar fukki junni may ma ne ma jox ko sa soxla wallahi lazim ba pare ne ma damaa tollu diggante yàlla maye ma mucc ak jàmm yow laay woo ngay indi say tabala bégal ma ci Serigne Babacar Sy ma teral la teranga ji ma la bëgg a defal loolu lañ mujjee waxante man ak moom mu ne ak yenn projet yoo xam ne bëggoon na ko def pour jeunesse su Sénégal waaye nag lii la yàlla namu ci moom nan ko ñaanal yàlla comme ni ko Sam waxee cat bañ ko jiitu ci bàmmeelam waaw ndeysaan témoignage yi nga dégg yaakaar naa ne bépp jullit bëggul na di dégg li ni mel Eva dafa yiw Eva dafa baax Eva dafa tabe Eva dafa yërëm doomu aadama témoignage yooyu nga koy gis ci moom nan la lay def yow en tant que tàggkatu yonent yàlla moo xam ne waaw ci yarin bi la rek parce que doom dafa am solo ci waajur dafa am solo ci doom Eva boo ko xoolee xam ne ku ñu yar la ndax borom këram xam naa ko bu baax Pape Badiane di tuddukatu yàlla li may def moom lay def di yëngu ci wàllum xiin moom muy taalibe Serigne Babacar Sy borom këram di taalibe Cheikh Abdou Karim nga xam ne foofu hasard amu fa mu nekk nit koo xam ne nitu yàlla la ñu yar ko yor bu am solo Eva buy wax kàddoom sax du jóg ndànk lay wax di jigéen ju dal mënul sax wax jokkalante nga day wax ju ko jox muy jokkalante looy wax rek dana jërëjëf rek ci barke Serigne Babacar Sy jërëjëf ci barke Serigne Babacar Sy te moo tax témoignage yi ñu wax ci moom rek man mën naa ci seede dara ndax jëflante naa ak moom ci wàllum liggéey wallahi la azim bu ngeen sekkee liggéey sa fukki dërëm du manqué des fois ñu ànd Papa Saliou Golden Pro mi nga xam ne moom lay liggéeyal bu ñu defee ba pare gars yi taxaw ku ne di laaj sa xaalis mun leen ku ci nekk bu la neexee su ngeen pare dem leen tëddi te xam ne Eva fukki dërëm du ko desel kenn ku ci nekk li ko warloo ak yow da koy jox ba mu mat boo waxee mën bëgg maa lekk ak kon kooku ragal la yàlla nit ku ragal yàlla la kon nag nit bu ragalee yàlla ba dëddu nan ko ragal la yàlla ndax maa ngi rumeur yi ngay wax sànq nanu bàyyi wax ju ñaaw nanu bàyyi wax ju ñaaw waaw jàmm bu matal da ngay dem almawtu baabu kulli naasi daahiloo dee moom yàlla du ko yónni ci lu dul mu jot te suñu borom moo ne du ma yónni dee ci lu dul mu bett leen kon buñ ci teg koy wax yu ñaaw dan koo lii wax dan koo laa yàlla ñëw ki mbiram nit dawal na otoom dee nit jógee na këram dem màggali Tuubaa def soog dee nit xeex naag bëri naag zimoom boo xam ne ñoo bokk benn butit bu ñu juddoo mu ray ko nit rey na rakam bu mbokkal ndey ak baay mais nañ bàyyi wax ju ñaaw nañ jël mbir mi di fàttaliku suñu borom yàlla moo yor bakkanite di ko jël sànni nañ fi nit koort ñu faj ko mu wér dafa matal rek dañu bàyyi wax ju ñaaw naan diwa ko rey ak diwa ko rey nit kenn du ko diis rey dafa diis kenn mënta rey yàlla mooy reyee nañ bàyyi wax ju ñaaw ji di ko teg ci deru góor ñi nañ bàyyi wax ju ñaaw ji te gëm ni yàlla moo yor bakkanite moo ko jël Eva Séduction nit ku baax la yàlla jël bakkanam soxlawul ñuy toog naan diwa ko rey di tuumal ay nit ndax daawul nekkuloon nit kuy tuumalaate boo ma saan wax si nit lu ñaaw sax astafurlah bu bari ngay dégg ci gémmiñam mu di ko wax wala nga wax wala boo waxee benn moom jooy na parce que bëggul lu ñaaw kon bu ñu bàyyi ba mu dëdd ñu jël ginnaaw di ci teg ay deru ñaaw ñii di laay fa ñii taf
lillaahi wa rasulihi nañ ñëpp def ay dog yor seen course di ko ñaanal wala ñu dem ci jàkk te julli ñaari rakka ñaanal ko loolu la gën a soxla kay dafa fii wax dafa feebar rek di woo ko def léegi yàlla jël na ko ba noppi te mënatuñu wax ba mu ñëw dañ bàyyi wax ju ñaaw ji Mohamed boo doon fàttaliku li nga jot a dund ak Eva Solution ci anecdote li nga xam ne marqué na la lool ci jëfam lan la. waaw bokk na ci vidéo bi ma dugal sànq sama TikTok. Papa Saliou moo ma présenté Eva Solution. muy Golden Pro. mu ne ma taalibe Serigne Babacar Sy mu ne ma Mouhamed man ku la bëgg laa. ma yëkkati sama kàddu ne der way Serigne Babacar. woyal ko ba mu kontaan mu laaj Papa Saliou sama numéro ne ma dinaa jëflante ak yow jox ma teraanga ju bari ne ma dinaa jëflante ak yow ci yeneen yu dul yi. boole na ma ak ay nit ñu bari teg ak man projet yu bari yoo xam ne yàlla seede na ni ko balaa gàmm gi la waroon doon par yàlla sunu borom jël ko moo tax souvenir yooyu ba ma ko tàggee déggoo sama baat bi ni mu deewee Touba laa nekkoon di def ay mission di jàng ci màggal gi guddee ñëw damaa tëdd teg sama bopp rek sama téléphone di sonné ma xool muy sama doom munaas mu tàgg noonu laa déparé jóge Touba ñëw Dakar ba tey ji sama bët yi gëmuma ko parce que dee bi daf maa jëlee kaw waaye nag sant yàlla ndax nag yàlla mi ko joxee woon moo ko soxla jëlaat na ko waaw dañ ciy sant yàlla bu baax a baax parce que ñaanal yàlla yërëm ko yàlla xaare ko aljana ñi nga xam ne nag macha allah rabbi ñoom la bokkal métier bi li mu doon def kenn yéenewu ko ci dee kenn yéenewu ko ci dee mën naa ci lim ku mel ni Mame Ndiaye Savon bi mu ko yëgee dafa xam bi mu ko yëgee dafa jooy bay bëgg a dee lamb ji da ngay dem fekk ñaari mbër yu bëre ñu teg leen ñuy signature dóorante ay coup ba mu saf suñu paree ñooy àndaat Balla Gaye jot xeex na fekk Tapha Tine xeex bu métti bi mu jàllee soxna Balla Gaye moo yëkkati ay mbasin jox ko Tapha Tine mu war la ne kon ñoom ñooy mayante xaalis lii bataille psychologique la dañuy liggéey boo xam ni dañuy tendance yëkkatante pour seen ji affaire mën a jóg mais Mame Ndiaye Savon ak Eva Solution jotewuñu dara ay nit lañ yoo xam ne ay nit yu bëggante lañu ay nit yu jàppalante lañu ku xam maam xam ko ci xol bu set wecc Eva it musul wax ci moom lu ñaaw ndax ñoom ñaar ñëpp mën naa wax ci ñoom ndax ku nekk jëflante na ak yow te nag man ci sama bàmmeel laa taxaw du ma waxal kenn lu dul dëgg ndax nag yàlla laay seet sama diggante moom dañu bàyyi wax ju ñaaw ji ñuy wax encore une fois lillahi wa rasulihi ay jullit dañuy wax lu rafet yonent bi bëggoon kenn di génne ayib ci gémminam nañu bàyyi wax ju ñaaw ji te ñi nga xam ne ñoom la bokkal milieu bi ñu koy defal wàccal ko kaamil ñaanal ko suñu borom xaare ko aljana ci ñoom ñi fi des ñu continuer seen mission wasalaatu wasalaam salaamaaleykum am internet Medina TV yi ñu safoo di ñu seetaan nuyu nañ leen bu baax a baax di leen ziar di leen jaajëfal te di leen jox seen wàccuwaay di am nakar ak tiis mu metti lool li nga xamante ne nii daal dinay dal suñu kaw muy Eva Solution mi nga xam ne dafa daal di génn àdduna mu nekk loo xam ne daal dinay am metti lool waaye rek di fàttali ne yàlla suñu borom su soxlawee rek képp ku soxla da ngay daal di ñàkk ndax bam ñuy jël bim ñuy bind tàgguwuñu du moins kon suñuy jël duñu tàggu metti na lool Eva Solution ku baaxoon lool taalibe Serigne Babacar Sy bi bëggoon Cheikh Tidiane Serif man toog ak benn xaritam boo xamante ni ndeysaan daawuñu bañ a gisante lu bari tout le temps dañ daan jokkoo ndax Eva fii la dëkk muy marché Waranka ku ko xam ku ko miin fii nga ko miinee ma lay nuyu bu baax. maa lay fay di rafetlu sa kàddu yi rafet na trop tey moom dañoo am nakar muy tiis ju metti lool. muy Eva Solution muy koo xam ne ku am respect la si nit ñun dañoo bokkoo moom dëkk fii ginnaaw raay ñu dëkk bu rafet lenn da lañ xam si moom mooy liggéey daan dooleem amul ak kenn xaar ma yàlla fu mu romb day nuyoo salaamaaleykum jaay la xam liggéey wàcc ñibbi doo dox ba gis ko fenn waxam bariwul ñu ngi koy ñaanal daal Eva metti na de soxna si metti na lool nan nga yëgee dese Eva Solution bi. man de sama place laa toog sama benn xarit bi ñuy wax Aysatu moo ma ko wax léegi mais ba ma ko waxee ba tey mënuma dara parce que dee bi moo bette. nan la ko tàggee. damaa ñëw mu ne ma dafa ñëw sama buntu place ne ma yëngalu xew ma ne ko lan moo xew mu ne ma Eva moo wàññeeku mais ba ma ko waxee mënatuma dara. doo ko gëm. non parce que dee bi moo bette. Eva ni mu mel yaru na teey na am na yar ci nit am na respect ci nit mais tey anamu dem na ba fi njabootam ji moo tax àdduna def lu baax rek moo am solo loo mën a def te defoo lu baax waxoo lu baax amoo fi dara kon nañuy rafetal maanaam na lépp di rafet doomu aadama saa yoo yeewoo war nga di rafetal sa moromu doomu aadama dafa am importance nañ bàyyi waxante lu ñaaw yi waxante lu bon
te fekk xamuloo nit ki dara su deewee ana lan lu baax nga koy waxal na lépp di rafet na lépp di rafet luñ soñoon lépp nay rafet Eva dem na tey ñun ñoo fi des tey lan lañ ko mën a waxal luñ ko xamal rek mooy lu rafet yaru na du histoire du xeex gis ngeen TikTok bi moom du xuloo du tontu amut ak kenn xaar ma yàlla. kañ nga gëj a gis Eva wala kañ nga ko gëj a teg. man moom Eva gëj naa kaa gis moom dëgg fa yàlla gëj feebaram bi sax ci internet bi laa ko yëgee waa ci internet bi baax vraiment. ñuy wax ne Eva avant décès bi di am ñu bari di wax ne Eva dañ koo sànni kortu yenn influenceurs yi comme la ñuy wax ñi naan Eva da doon accoucher da nga ñu ci mën a leeral wala xamoo ci dara. man moom vraiment loolu xaw ma si dara comme ni nga ko déggee si internet bi rek man tamit noonu laa ko déggee man daal tey la ma tey laa am lu ma leer ne Eva dafa décédé waaw. yaa ngi wax sànq wax bu am solo mooy yàkkante bi ñu seetlu nag la majeure partie léegi seen lépp dañ koy teg ci internet bi xasante bi yàkkante lu bon li lan nga leen di conseiller ak lan nga leen di digal parce que dañu naan li ñuy gis nii jëmul kër. non nun Sénégal maanaam ñun dañoo xàmmeetul léegi Sénégalu lan la tey bu njëkk ba tey wax ju ñaaw yi kenn daaw ko fan dégg internet du pour waxante lu bon du pour waxante lu ñaaw juste dañ cee war di jëriñu bu la liggéey taxee jóg nga xam ne liggéey moo la tax a jóg mais bu fekkee tant que yow li ngay jaay waxoo ci lu bon du mën a jar loolu amul sens war nañu xoolaat suñu bopp bu baax a baax xam ni ñuy doxalee bu baax a baax. comme li nga wax sànq yaag Eva ngeen bokk dëkk fii ginnaaw raay marché waranka nga yor sa place di liggéey ndeysaan moom tamit mu yor place am di daan doole daa ji deewee ndaw dee boo xamante ne di tey du ma ne Sénégal rek waaye àdduna parce que ñu bari xam nañ ko ak client bi nga xamante ne nii ñu ngi woon extérieur muy jëflante ak ñoom bette na lool xati bette na de boo bëggee dégg dëgg dee bi bette na trop ndax fii nii la bitigam nekkoon mu fi jógee sa yàggul mu ubbi fee teg saako kon xam nga ne mu ngi ci woon yoonam di liggéey tey ndog-ndog moo ñëw rek ak yàlla mais ñu ngi koy ñaanal fee mu tëdd yàlla na suuf oyof si kawam Eva baax na maandu na am na yar. yan jikko ñuy wax si Eva Solution yoo mooy xamante ne nii tey buñ la ko tàggee sa xel nee na yar ci moom. mooy amul ak kenn affaire su rombee day nuyu amal ñëpp xaar ma yàlla amul benn problème ñun de loolu lañ ko mën a xamal parce que ginnaaw raay gi la dëkkoon ñun loolu rek lañ am li seede si moom.